mbokk yi tedd yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen a ngi ànd ak ñun fii ci Touba Mbacké ci kumtel yi ren mu dëppook alxames fukki fan ak ñeent ci weeru satumbar. Touba nag fonk gu ñu fonk weeru koor teeru bi ñu koy teeru moo la koy wan. Touba nag baaxoo na saa bu weeru koor teroo ñu teeroo ko alquran ak xasaayit yu làmboo ay salawaat ak i listixfaar ak i amdaax. sëriñ Mouhamadou Sy di doomu sëriñ Moustapha Sy mi fi daan njàng ci jumaa ji mooy taxaw njàng moomu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi laa zilta dayfan kariman saa'iran abadan mukarraman bi qiraat taa'aati wa sadadi. bi ñu nontee laata ilimaan ñëw jumaa ji ak li ko wër fees na dell. am na ci ñooñ sax ci gox yi lañu bàyyi ko ngir ñëw ume si Touba. juróom-ñeenti waxtu laata muy jot ci la imaam Mouhamadou Mamoun Bousso agsi wuutu su fi sëriñ Muntaqa Bachir mi nga xam ne nii mooy imaam ratib bi. gannaaw ñeenti raakaay gee yi nga xam ne nii sëriñ Mouhamadou Mamoun Bousso jiite na ko yëkkati na fa ay kàddu yu waxtaan soññi taalibe yi soññi mbokki jullit yi ci nu nu war a farloo ci weeru koor gi ak nan lañ ko war a dëppalee ak sunna. loolu wax na ko muy kàddu yu gàtt te tënku. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu ndigalul Cheikh Saliou Mbacké mu dunu bokk di fàttali la mënu daa fàttali muy bis bii ak weer wi nga xam ne moo dëgmal sëriñ bi di nu ci fàttali lam nu daa fàttali di nu ci soññ nam nu ci daa soññe bëgg ñu taxaw ci ni mu ware ni ko sëriñ bi daa diglee muy fonk weer bu baax jox ko warmaal taxaw ci ngën jë ma ci taxawaay ci farata yi ak aadaab yi. sëriñ bi nee na mi ngi fàttali ñëpp loolu yi ñu bokk bàyyi ko xel te yëg ñu loolu yi mooy ndigalul sëriñ bi moom la doon digle moom la sëriñ bii di fàttali ñu ngi koy fàttali ñëpp di soññ ñëpp di taxaw ci bis bi ak weer wi li ci war lépp ci ay farata ak i sunna ak i mandu ak i aada yëpp di def ci la ñu mën yal na nu yàlla boole nangu ci barke sëriñ bi. asalaamaaleykum. gannaaw bi imaam bi jullee ñeenti rakka ba def ndénkaane yooyu mu def ba noppi nag daal di wàññeeku ci la ilimaan yi nga xam ne nii ñoom ñooy taxaw naafilay weeru koor wi fii ci Touba agsi ñu daal di dugg nag ci naafile gi.
والذين يؤمنون بما أنزل إليكم وأنتم تتبعون به يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم وأنفقهم أم لا يؤمنون أقر الله على قلوبهم على سمعهم وعلى أبصارهم يغفر مسلمين ومن الناس من يقول آمنا بالله ومن إله المؤمنين يخادعون الله والذين هم يخادعون إذا أنفسهم ما يسألون بخلقهم مرض فزادهم الله مرضى ولهم متعنا مما كانوا يكسبون فإذا قالوا لهم لا تسلوا فيها لخلوا إنهم منهم مسلمون ألا إنهم هم مسلمون ولكن لا يسألون فإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس خلوا منهم كما آمن السفهاء ولا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون فإذا لقوا الذين jumaa ji ak li ko wër lépp ba jàpp kër Cheikh Mouhamadul Mourtada dafa feesoon dell rawatina soxna yi nga xam ne nii wàllu sowu gi lañ leen jagleel teew nañu ci sellal defee ko nañu ko daan defee sàkku si tuyaaba xanaa di ñaan yàlla rek weer wi ñu teewee ko ay déwéni te sunu borom nangul nu sunu jaamu yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullah